bracelet yi ngeen di gis bu leen jàpp ne mukk ay bracelet ordinaire la wala ay bracelet fowukaay la wala ay bracelet xale la waaye bracelet yi symbole la si li nga xamante ni mooy si waa Pastef par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom lañ jàpp takkal leen mooy bracelet électronique yooyu ngeen daan dégg wala yooyu ngeen di gis parfois ñu koy tokkal gaañi. bracelet électronique mooy détenu yi nga xamante ni ñoom lañ jàpp te ñu ne kaso yi dañoo fees wala kaso yi amuñu place fi nga xamante ni détenu yooyu am na amuñu fu ñu dëkkee ci kaso yooyu noonu ñoom lañ koy takkal. léegi bracelet électronique yooyu nag day tax ñi nga xamante ni ñoo leen ko takkal ñu leen di mën de surveiller doo ko mën a tekki waaye doo mën a génn réew mi doo tamit def li nga xamante ni moom lañ lay tere. ndax maanaam day ànd ak li nga xamante ni mooy technologie bu jéggi dayo boo xamante ni ñu la ko takkal foo nekk fu ne dañ lay mën di surveiller bu baax a baax a baax a baax ba tax na ñi nga xamante ni ñooy waa Pastef si bracelet électronique yooyu noonu si lañ inspiré wu léegi defar ay bracelet yi nga xamante ni moom lañ bind Pastef pour di ko distribuer di ko jaay membre yi nga xamante ni ñooy waa Pastef waaye di ko jaay tamit Sénégal yi nga xamante ni ñoom la ñu woowee les patriotes. ñu leen koy jaayee nag 1000 francs yooyu nag maanaam bracelet yi lu muy wundu rek mooy que ne comme dañoo takkal bracelet électronique ñi nga xamante ni ñoom lañ jàpp waaye yow mii nga xam ne jàppuñ la tamit da ngay takk bracelet bii nii da nga koy jëndee à 1000 francs di ko takk mu mel ni yow mi it da ngaa niróole ki nga xamante ni moom lañ takkal bracelet électronique boobu noonu mu nekk benn concept boo xamante ni nag concept bu yéeme la.